sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata juróom-ñeenti fan ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ci tere wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanu bis bi yow yàlla noo ngi lay ñaan nga defal nu ak njëggal ak jaami àddina ak alaaxira allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxtu wu kenn ci yéen génnee këram jëm ca jàkka ja benn tànkam dañu ko ciy bindal ay tuyaaba beneen ba ca des ñu ko ciy faral ay ñaawteef. xadis bi ahmad nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min xiini yaxruju ahadukum min manzilihi ila masjidi fa rijlun tuktabu xasana wal uxra tamxu say'a rawahu ahmad. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. tisbaar 13h34 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñeent. takkusaan 16h34 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. timis 19h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili. gee 20h31 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. di so 19h16 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.